ñi ngi tàmbali suñu kàddu di nuyu xalifa bi di ko nuyu nuyoo bu sell ci turu président de la république son excellence monsieur Macky Sall. ñi ngi teg ci loxoom nuyoo bi mu yeggaleel ñu ko ci kilifa yu tedd yi fi teew yépp yeggaleel ñu ko ci njaboot gi di wax ni amati nañu mbégte teew ci bis bii ndax defe naa ne ren mooy ñetti at yàlla may ñu ñuy fekke bis bi di ko teewe ñi ngi ñaan yàlla yokk tawfeex yooyu. am nañu mbégte ci teew ci bis bi ndax defe naa ne ni ko porte-parole bi waxe léegi bis bi yenent bi lañ ko sédde sallallahu alayhi wa sallam kon yaakaar naa ne bis bu mel noonu ñu duppee ko ku toll noonu ku yàlla defal tawfeex nga fekke ko war ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin ndax bu ma juumul yenent bi yàlla suñu boroom moo ko njëkk a màggal bu ñu demee ci alxuraan ci suratul ahsaab defe naa ci aaya juróom fukk ak juróom benn yàlla ma ngi fay wax ne yenent bi man ak samay malaaka dañuy julli ci moom di sëlmal ci moom kon nag sant nañu yàlla bu baax bi ñu yàlla booleetee ci bis bii ñu ñaan yàlla yokk ñoo defal tawfeex ak ñi mu fi fekk ñépp te it defal tawfeex ñi nga xam ne daanañ ko fekke te fekkewuñu ko bu loolu weesoo sunu teewaay fii itam yeggale ci yónnent la yónnee boo xamante ne président de la république moo ñu ko yónnee jaarale ko ci ministre de l'intérieur ak gouverneur de la région de Kolda ndax dëkk bi dey ñaar yii rek moo ko yor mooy li nga xamante ne bii ci nguur gi la féete ak ñi nga xamante ne bii ci wàllu kilifa diine yi lañu féete ab dëkk ñaar yooyu ñoo ko yor te ñaar yooyu benn mënu coo dem bàyyi sa morom muy diine ji kilifa diine yi waaye itam kilifa yi àdduna yi nga xamante ni ñoom la yàlla teg loxo ci seen loxo réew mi bu ñu nekkee ci ndaje moo xamante ni bii ñaar ñooñu dafay daje nag day firndeel ni rek sunu réew mii day fi ñu bëgg mu tege ma nga fa yàlla na ko fa yàlla bàyyi yittey président de la république mooy li nga xamante ne bii mooy warteefam ak réew mi ginnaaw buñ ko joxee muy fexe ba ñépp ñi nga xamante ne bii ci réew mi lañu dëkk ñu am fi jàmm am fi salaam soqeeku yokku fi itam loolu mënuñ koo def loo xamante ne bii itam sukkandikuwuñu ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaat yi kilifa diine yi nga xamante ne bii lépp ci ñoom la tàmbalee itam ñu lay xamal ne taxawaayu xalifa bi ci dëkk bii rafetlu nañ ko ndax ci yoon woowu la nekk rafetlu nañ ko ndax gannaaw bu ñu fi nekkee ci wàllum réew mi président yebal ñu fi ngir ñu fexe ba li ñu bëgg mu yegg si fi waaye itam charte yi nga xamante ni bii réew mi teg na ko muy loi yeeg règlement yi fexe ba askan wi yëpp dëppoo ci ndax loolu mooy jàmmi réew mi ñu fekki fa kilifa yoo xamante ne bii itam seen yitte yëpp loolu la ndax defe naa ne lépp ci jàng la tàmbalee sëñ bi nee na lépp a ngi ci alxuraan lépp ci jàng la tàmbalee lépp ci jàng alxuraan la tàmbalee te loolu yaakaar naa ne sëriñ bi matala ngeen ko fi ba defe naa ne képp ku yëkkati wax rek ci dëkk bi ñi fi jóg wax ñëpp ku ne xam na ne ñii de
alxuraan a ngi ci ñoom, alxuraan jiitu na ci ñoom. kon day sëñ bi li nga xamante ne bii moom lañ ko fi soxlaa woon ak li nga xamante ne bii taxawaayam la ci dëkk bi matale na ko te ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. leneen li mooy li ñu warloog waa dëkk bi monsieur le maire de Dingiraay mi ngi koy fàttali léegi di xamal ne loolu de mooy suñu yitte saa yu ñu yeewoo mooy doon suñu yitte itam bu ñuy tëdd. lépp loo xamante ne bii ci suñu coobere la duñ ci xaar kenn, li nga xamante ne bii du suñu coobere danañ ko yeggee fa nga xam ne bu fa yeggee mu faju bu soobee yàlla. te bu fa yeggee dana faju te dina faju xam naa ne wàllum électricité lu am solo la ci dëkk bi, waaye loolu yëpp lu président de la république xalaat la, yemut ci xalaat ko rek daf koo xalaat jëmmal ko. ndax xam naa ne bu fàttewut woote nañu ndaje fii ci département bi, liñ fa doon waxtaane mooy programme électrification bi nga xam ne président de la république taxawal na ko, te ci dëkk yu bari la jëm yu mel nii. dëkk yu bari ci Médina Yoro Foulah itam war a am ci loolu, te ñi ngi ci liggéey bi, ñi ngi ñaan yàlla mu yegg ak jàmm. di leen ñaanal encore, di ñaanal xalifa bi mu yàgg fi te wër, di ñaan yàlla yi leeral xel yi, di wëral jëmm yi, di ñaan nga ñaanal réew mi, ñaanal Kolda, ñaanal Médina Yoro Foulah mu am jàmm ak salaam, ñaanal kilifa yi ko yàlla dénk ak service yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp yàlla defal leen tawfeex, ndax defe naa ne bu ñu amee jàmm dëkk bi am jàmm. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.